asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi dellu si waat ci seen YouTube atu xam-xam ci seen émission bi nga xam ne mooy Mujibaat Ramadan tey di ñaar fukkeelu fan ci weer wi ñi ñaan suñ boroom may ñu ak mottali ci barke Seydina Muhammad tey nag ñu ngi ñëw ci Mujibaat Ramadan li nga xam ne sama mbokk yi nga xam ne dañoo xaw a xeer ci bu ñu demee ba toll ci heure ndogu bi ñi xewlu rek wax dëgg yàlla di xewlu rek sama mbokki jengeen yeeg mbokki jaañeen yi ñu def attention bu baax xam ne tamit kenn mënut a lekk ba lekkaali suba bokk na ci ab jullit liñ gën a sopp ci ab jullit mooy lekk lu yam maanaam lekk ba bañ a géex bañ foo waay tollu di la dégg wala nga lekk ba mënatoo yëngu wala mënatoo buuse loolu tamit bokk ci li nga xam ne ci weeru koor des na ko ci bëgg maanaam booy xeelu nga jël li nga soxla rek te bañ di forcer ndax lekkaale suba moom kenn mënu ko. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.